nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek magistrat bi di wéy ci turu Abdoulaye Ndiaye daal dinay wuutu nag kii di daal dinañ koy nommé premier président bu Cour suprême nag mu remplacé ko nag moom moo remplacé jamono ji kii di Ali Ba mi nga xamante ne rek dem na ci retraite mu nekk ab nomination boo xamante ne rek def nañ ko niki tey waral kii di Alioune Tine nag ci compte Twitter am daal di yëkkati ay kàddu ne kii di Macky Sall ci jëmi boppam rek warul nekk di yàq dëkkandoor ginnaaw nag li nga xamante ne moom mooy nguuram daal dinay wàcc kon nag yëf yi ak nomination kii di Diomaye rek la war moom ci jëmi boppam nag dafa daal di jeexal nag bëgg na lool kii di président de la république Macky Sall waaye dogal bi nga xamante ne daal dina koy jël ñeel nag benn fan bi nga xamante ne rek moom moo ko dese ngir mu jógee fi nag nekk na stratégie boo xamante ne rek bu xaw a doy waar la waaye nag boo xamante ne rek mën na indi jeex jaaxa ci règle élémentaire yu pouvoir légitime bi nga xamante ne rek ki war a tabb du kenn rek ku jël ku ko war a wutu di kaddu kii di Alioune Tine njiital 5 Africa Jom Center ne nag kii di Macky Sall nag waru utiliser li nga xamante ne rek moom mooy dooleem waral rek mu daal di yëkkati kàddoom moom en tant que nag koo xamante ne day xeex ak yelleefu doomu aadama ne kii di président Macky Sall moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di jeexal amul droit def lenn wala sax di ñaawal ab dëkkuwaay wala ab dëkkandoor ci pouvoir bi nga xamante ne rek ki ko fi war a wuutu nag moom moo ko war a daal di def ba tax na nag kii di Alioune Tine daal ma ngay préciser que ne kii di Bassirou Diomaye Faye jëlakul sax fonction waaye moom la ñu tabb ci bopp nguur gi kon nag moom mooy réformer justice wala sax moom mooy changé ku ko neex waaye du kenn koo xamante ne rek kii di Macky Sall wala ku ko jege sax daal dinay def mbir mu nu mel ñeel prérogative bi nga xamante ne rek bu ñu ko waree def yàggul ne kii di président Diomaye moom ci jëmmi boppam rek moom moo war a xool loi yi waaye nag limité ko rek ci pouvoir bi ndax kii di Macky Sall nag nguuram daal dinay jeex amatul droit fal ak folli di kat yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngi mën a am yeneen i xibaar. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.